maa bëri ak kooku. waaw léegi li may nit ñi di yóbbante si réseaux sociaux yi ma koy dégg. dinaa leen ko waxat. nee na ñax amul plan de carrière. plan de carrière léegi far force la. dëgg la nag juum naa ba am 28 combats di soog a liggéeyante plan de carrière ñàkk léegi. plan de carrière parce que mun ma nekk fii di yëy kaani rek man sama at. ñàkk bu bees bi daa am plan de carrière. waa lamb dañ ma namm de buñ bëggee parce que man yàlla dimbali ma promoteur amateur ñëpp dañoo bëgg ma bëre. waaye ñàkk a bàyyi kaane poobar gi may tafa dugal sama bët yi gis sama bët yi ku ma xool da nga naan damay mandi fekk mandiwu ma damay sonn ndax dóor yi métti. jërëjëf mbokk yi yéen ñi ñuy seetaan ci naataange lamb ji ak Bollé TV ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax di leen ziar ku nekk fekk nañ dafa nga toog jox la wàccuwaay bi nga am nuyu leen bu baax a baax ziar leen comme ni ñu ko daan def rek di nuyu Sa Touba mu Serigne Saliou maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar moom Sa Touba di nuyu petit promoteur maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di ko jaajëfal bu baax a baax maa ngi fii ci Sam-Sam seet fi benn champion boo xam ne kenn du leen ko présenté ci làmb muy ñàkk jariñu démb nag mu bëre ak ki nga xam te ne moom mooy Tmax ñu bëre combat bu métti yàlla def mu am ci ndam ak ci kalaaf bi mu duggoon nag yëpp mu bëri ci kalaaf bi 3 combats am ci 2 défaites am ci benn victoire démb si diggante bi ak ki nga xam ne mooy Tmax ñëw waxtaan si ak moom si carrière bi ci lu mu jóge ak ci lu mu jëm ñàkk maa ngi lay nuyu. waaw ginnaaw bañ sant yàlla rek di jël seen ci aussi di sant suñu ñaari waay di leen ñaanal fa ñu nekk tamit yàlla xaral la àjjana ak ñëpp ñu fa fekk. waaw di santaat waa Thiaroye gépp di santaat nag staff ñàkk jariñu waaw ma jël si tet yi rek ku ci mel Aline Fall maa ngi koy béggee Mbaye Ndiaye instant xam nga Kande Gueye waaw Ndiogaan xam nga ba si wasor caaka fay bébé ñax ak ñoom buuba di santaat ak lu Thiaroye gépp di santaat ak lu Thiaroye gépp di santaat sama boy yi nga xam ne maanaam ay jàmbaar lañ waaw su ma limee mafia xeer gi rek mafia seefaan kefe gi suukar gi aussi di santaat sama yaay ndey mati bu baax a baax borom baax la di sant sama waa kër na sama famille muy waa Kees Tëngéej Pout di sant Alaaji Mbay Cuun Alaaji Mbay Caw di sant tamit xam nga Mbay ñaa waaw ba Canada waaw mook Bakary maa ngi leen bëgg di sant nag waa diaspora bi yëpp aussi ñu jàpp ci combat yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm di sant nag ñu Ibu Caam Ibu Gueye ñu jox ko gaa yëpp di sant nag dawal ko sareet dawal ko jakarta yi sëfër kalandoo yi waaw di sant gars yi baax di leen sant yéen di leen dalal jàmm. ñàkk nuyoo bi am na solo ci noonu dañuy nuyu waale Mbaye Thiaw mi mu tudd léegi rek di ko nuyu bu baax a baax mu doon suñu grand bu baax moom tamit xam te ne lii boo amee ci moom la jaar Mbaye Thiaw doon suñu grand bu baax ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di ko jaajëfal bu baax a baax ñàkk nga duggoon ci kalaaf yàlla dogal na kalaaf bi yow jeexagul donte jeexagul ndax des na final waaye yow pare nga ci ndax 3 combats nga ñu bëre am ci li nga xam ne mooy 2 défaites ak benn victoire dugg ci kalaaf bi lu ko waral ñàkk ndax gis nañ ne li ngay dugg ci kalaaf bari na su ma juum bi mooy 2e xaw ma 3e fois. waaw li ko waral mooy war a bëre di bëre. aussi dama gëm ni man mbër laa. gëm ni tamit tey benn mun ñaar ko dàq. waaw benn bu tegoo ñett tegu kon dama gën gis-gis ni ñett moo gën benn quoi. waaw man mbër laa loolu moo ma dugal booy si nag bëggoon gën a wane sama bopp bëgg tamit la nga xam ni pertoon naa ko ci làmb mu gën a gaaw. te regretté wu ma tamit li ma dugal ci kalaaf regretté wu ma tamit li ma si jëlee balaa loolu tamit damay encouragé ñi nga xam si maanaam di félicité ñi nga xam ne ñoo nekk ci kalaaf bi muy 8 personnes yëpp waaw di encouragé tamit xam nga Tmax bu baax a baax di ko wax làmb noonu la lu mën ta ñàkk foog moom di encouragé tamit Petit Niang waaw di félicité bébé guy gi di félicité tamit xam nga suma bopp di félicité daal ñi si am ndam ñëpp say jàmbaar tamit di ko encouragé bu baax a baax. si jàmbaar dëgg. voilà di encouragé tamit ñaabu ndaw di ko wax làmb noonu la. na gëm na muñ na gën a nekk ci li mu war a nekk. làmb ak loolu di félicité sama grand ama neex tamit. di ko wax na xam nga yàlla na ko yàlla defal jàmm tamit parce que ñun ñëpp ñoo far ñun ñëpp dañoo duggoon pour liggéey suñu gox liggéeyal suñu bopp. kon luñ ci jëlee dañ koy nangu luñ ci yàlla jox dañ koy nangu muy victoire wala défaite waaw nga dugg si kalaaf bi bokk ko ak ki nga xam ne mooy Petit Niang ak Tmax ak ki nga xam ne mooy Bébé Gouy Gui ñëpp ne ki nga xam ne mooy ñàkk jariñu moom moo nekk favori ci kalaaf bi ñàkk bëre ci kalaaf bi am ci 2 défaites mu doon loo xam te ni surprise la ci ñëpp lan moo waral loolu moom. waaw li waral loolu mooy ndogal suñu borom parce que li tax mooy li ma saa su ne rek su nekk entraînement dama koy def ba mu jeex. su nekkee ñaanlu damay ñaanlu ba mu mot sëkk. su nekkee bëree mi ngi ci man. waaw kon nag commencement bi li ma yàlla joxoon dafa gënoon ci man. waaye jeexantal tamit li ma yàlla jox dafa gën ci man. ñu gis na tamit tout le temps boo duggee ci kalaaf nii lay demee ndax sa kalaaf bu njëkk ba su ma juumoon nii la demee woon sa 2 premiers combats yi da nga kaa pertoon
da ngay bàyyi ba affaire yi sori nga doog cee nekk wala nu mu demee noonu. waaw li may wax rek. waaw dama di jàmbaar nekk gox boo xam ne xëy na seen doole demeewul noonu li may wax saa su ne. du ministre wala député bi fi nekk li may wax saa su ne rek benn monsieur le maire ancien monsieur le maire bu ñuy wax Coumba Ndoffène Fall. maire Diamaguène Sicap Mbao moo fi nekkoon di ma jàppale ba mu fi jógee. am keneen ku fi nekk. loolu maa ngi ko wax te xale yi ma nekkal. ñii ay élèves lañ ñii ñu ngi jàng métier. waaw kon nag pour ma dem sama propre moyen bopp day xaw a jafe parce que. làmb moo doon loo xam ci affaire de gox la dëgg la. waaye moyen na koy def esprit tranquille xel mu dal li may wax rek waaye maa ngi santaale tamit Mbaye Sène Yaya Couture. ñu gis ne sa deux premiers combats yi nga xam ne moom nga njëkk a bëri mooy sa diggante ak Bébé Gouy Gui ak sa diggante ak Petit Niang heure boo sumee ko rek gars yi dañ naan ñàkk liggéeyul état bi mu andi baaxul te démb dañoo gis nga sumee ko macha allah ñi nekk ci làmb yëpp ne tey rek xamuñ luy xew mais ñàkk bi ñu gis macha allah liggéey na lan moo waral retard boobu noonu ba premier combat yi gisuñu ñàkk bi ñu gis démb. waaw parce que dama teel a pare sama combat Bébé Gouy Gui. dama teel a pare te bis bi ñëwul. waaw xam nga boo teelee pare te bis bi ñëwul moyen bi bu manqué rek. après day am ay gàllankoor yoo xam boo amul moyen pour faju day xaw a doy waar te kalaaf dafa doon loo xam ci maanaam boo ci xatee ba dugg. am na lu ci dal day joxe victoire neneen aussi day xaw a métti ci yow. sama combat Bébé Gouy Gui dama dem ba si biir mu des ay 10 jours yooyu xam nga 12 jours. ma tëdd si presque 6 jours entraîné 6 jours. waaw 6 jours yooyu ma tëdd feebar boo si yaram bi bàyyi ma ñàkk ci distance yu bëri. ma ñëw gérer parce que borom jëm laa. loolu blessure la woon wala feebar la woon. non blessure la woon rek. blessure la woon. waaw maanaam da nga bëri waale blessure. da nga bëri waale blessure ci combat. waaw waaye loolu lu mënta ñàkk la. waaw loolu ak sport ñu ànd. ma ñëwaat tamit ak maag Petit Niang aussi. am ci blessure waaye teewul comme arbitre c'est le meilleur du terrain ma koy félicité ci loolu parce que li tax mooy. mënuñ ñàkk ma ñëw ak blessure. suma kaw gi boo seetlu sa kaw gi dafa faible. waaw tey gis nga li fa am yëpp maa ko def. arbitre bi xaw a juum parce que dama koy nangu parce que bëggoon na làmb ji gaaw a jeex xamoon ni ki am na 3 points léegi téye ko fa day xaw a jafe waaye sant yàlla. noonu la de bii nag ma ñëw tamit xam nga wax dëgg yàlla. muy guddi di bëccëg di suba di ngoon. ma nekk sumay entraînement def entraînement muy sama wéttal def entraînement muy sama àndandoo jël sama dëru daf ko sama soxna. waaw wéetoon si loolu nag waaye ma gëmoon ni yàlla rek a fi nekk wéet bi lan la. mooy nit ñi merewuñ ma. ñàkk ñu maa bañ a jàppale waaye dañoo gis ci man lu ñu miinut. ma lañ koy nangu amul benn problème. parce que li tax mooy ñàkk ba ñu xamoon. dem nañ benn instant gisatuñ ko. loolu doon lu leen jaaxal. waaw mënatuñ woon jàpp. waaye yàlla daf loolu piqûre la si man. maanaam ñaax la si man ma góorgóorlu ci loolu. xam ne dafa am loom dama ko war a indi. nekk si nag préparé bu mucc ay muy sama coach Ibba di ko sant bu baax a baax ak waa Saal ba. sama coach sama entraîneur Youssou Diop ak école de Mouhamed Ali bi yëpp nag ma nekk fa Petit Ba la 31 yàlla na la yàlla may ndam fils de yow la 5 yàlla na la yàlla may ndam meng 2 le 2 yàlla na yàlla may ndam meng mbooro bu mag la 13 yàlla na la yàlla may ndam ñooñu ma nekk ak ñoom liggéey ak ñoom sama waa écurie nag muy caare mbooloo ñoom it bàyyi ma benn yoon muy Boy Gueye zone 6 bi 44 bi muy doomu jàmbur bi fa nekk yàlla na ko yàlla may ndam Moustique yàlla na ko yàlla may ndam waaw ñi fa am combat ñëpp waaw ñooñu ñëw taxawuma ñoom basan gën ma bëgg bis bi nekk ak man ma entraîné guddi ak bëccëg tey su ma indiwul woon loolu dañ ma waroon rey parce que man su ma wéree rek jàmbaar laa su ma wéru jàmbaar waaye su ma wéree la ma defut ci làmb def yàlla la damaa mën a bëre pire dama mën a bëre loxo mën a bëre tànk am sañ-sañ ragalu ma demoon na ba nit ñi naan dafa ragal waaye dem ku xool ku waxoon ne dafa ragal am na loo gis. waaw ndax démb gis nañ nga bëri combat bu metti dem ardu ñëwaat dëggalaat sa bopp confirmer ne tey da ngaa soxla. waaw parce que gaynde lion blessé Gris lion blessé Gris waaw man la ma gaynde gi feebaroon wér na. waaw tey boo xoolee sama 28 combat yëpp boo génnee sama deret lay gën a métti ci yow parce que bañu ma. nee naa sama deret tuur moo gën ma cuubu. man du ma cuubu man du ma daw làq du ma bàyyi mukk ak lu munti xew. dama gëm ni fu ma jëm dama fa egg te loolu moo ñëw démb. démb su ma doon dee du ma daanu. te démb cedd bee ñëw démb dama ñëw làmb. bàyyi ma daree làmb. waaw sant yàlla nag ci loolu parce que mënut a ñàkk. waaw ci noonu laay nuyuwaale ki nga xam ne moom mooy Jantal Mara ndax démb gis naa ko tamit mu andi ki nga xam ne mooy ñàkk jariñu
te moom tamit xam naa ko mu doon koo xam ne day yëngu ci làmb doon ku yàlla may moom tamit moom Jantal Mara moo koy gis muy andi ay mbër yu bëree bëri ñàkk jariñu démb sa adversaire ci biir géew bi ban stratégie li nga bëree ci biir géew bi. waaw li ma bëri mooy adversaire bi xam naa ni. nit ñi àndoon ak man bëgguñu ñu faatu. c'est-à-dire mooy li mu bëggoon su ma ko toppoon dina am ñoom dañ dee si stade ak ñiy dee ci kër gi wala ñiy xëm ci kër gi. parce que tolloon naa moment boo xam si. gëm fàtte nañ ma man. te Sénégal dafa gaaw a fàtte c'est-à-dire fàtte nañ may kan mooy. sama benn booy dama musa benn wax mu ne ma ñax buñ la musaan wër noonu ma damay tëdd nelaw. waaye fu mu toll wax ma buñ leen la sax damay tiit. waaw ma xalaat loolu xalaat bu may génn ci kër gi ak nu mu demee. bu may génn ci kër gi koñ bi. am nu mu demee ñu ñaax ma nag li may wax saa su ne. waaw ma xalaat loolu lépp ñëwoon xam ni tamit. tee Maxime tey su ma nekkee di calculer ak moom. bañ a jël kuwam ñu nekk di léewtoo di sànni day yàgg. beneen mooy ñi ma gëmoon wala ñi nga xam si maanaam seen gëm-gëm xawoon na rocceeku ndax mbëggeel. ndax tiit mun naa leen lor ma ñëw ba ma ñëwee ma régler combat bi. dem ba ci ak ma xam ne kii foog ma jaay ko perek mooy foog ma jaay ko affaire de waga ci digg waga bi mooy. ne ko ray ma dóor ma ba ma bëgg a dee ma daal la. te dafa xaw a taay bi dafa xaw a gàtt. te pied droit lay teg léegi su ma forcé song bi rek te moom déclenché wul. man su ma ko dawee jëlee bu replay wee rek man mun naa def carte ba wala ma sam bopp samp. léegi li may loolu mooy naa ko may confiance parce que xam naa ko moom. li ma ko may confiance mooy dama ñëw indi ko bagaaru mbedd mu dóor ma. ma dem ardo ba ma dem ardo ma ne ardo bi mbaa xam ne dafa jël sa temps nga defoon ba du ma ñëwaat ci yow sama entraîneur Ron. ma ne ko Ron jeex na nax naa ko parce que instant yii danaan ñàkk kenn musu ko def lii tey def naa ko lii kon am naa confiance xaar ma ñëw rey ko. léegi bu ñu ñëwaatee mu forcé ma téye sama bopp tuuti mu ne xaar rek kii dafa commencé na ragal parce que deret bi mu génnee. ci la daw di forcé di ma dóor ñu ma xaw a dugg génn daw tàpp tànk yi parce que dafa gàtt. génn naan mu dawaat forcé bu mu dawee forcé nag ma daw jël sama bopp bi dugal ko ci poqutaanu droite bi. daw këf loxo bi ci gauche bi daf benn rotation rek baraake ko. mu tëdd waaw. ñu démb dama la jël sa cumukaay ma ñëw nga ne ma ki nga xam ne mooy Tmax mooy saraxu pool bi la moo tax nga doon ko wax naan ko yaay saraxu pool bi. parce que fi mu dayeeg man daf fekk ma soxla. fi mu dayeeg man daf fekk ma wér. te li may wax rek sax du ma bëgg sax dugg si Nandi Fall. waaye bi may bëreeg Nandi Fall dama tegal 2 défaites mu nekkoon lu métti ci man sama carrière. ci Nandi Fall laa relancé waatee ci laa ñëwaatee. kon tey moom bu ñëwaatee tombé waat ak ma tegale 4 défaites. war a relancé waat. moom mu doon koo xam ne mooy bu jëntal sama combat ci kalaaf bi. kon kooku amul sens. léegi ñu gis ñàkk bu daan bëre fii sam-sam ak li ko wër yëpp mbooloo mi day bëri mobilisation bi bëri lool ñu dem ba ay tolof ñëw ñu dem ba ñàkk buy bëree ni mu demee woon demeetul noonu loolu noo koy dundee. mental fort. li may wax rek maa ngi jéegoon nag ñi nga xam si maanaam tey. doon nañ ma woo jotuñu ma. ñi may yónnee message doon nañ jot waaye nag dama nekkoon sama bopp rek. waaw parce que benn kilifa dama musax benn wax mu ne ma jom ak temps mënul ànd. waaw da ngay am jom. temps bi rëcc. wala nga am temps jom bi rëcc. kon bii dafa doonoon combat boo xam ne combat bu amoon solo sama carrière la nag. waaw parce que fi mu tombé la. lii moom waroon rek mooy liggéey. li ñu wax rek liggéey gis sama dëkkuwaay. am doole nag gis samay noonu. wax jooju day ñëwaat fii. te man nag xam nga bañkat laa. man buñ nee ñàkk du si génn boobu laa gën a mën a rey sama bopp. waaw moo tax man la sànq wéetaay bi du wéetu dara aussi li tax mu daan fees mooy làmb dafa doon benn moment boo xam ne waxuma la daanu. waaye niil sax mun nga ñàkkul ne parce que lii ñëwaat moo tax aussi ñëpp a bëgg làmb te gox bi bëri na ñi nga xam ñëpp dañoo bëgg làmb ay mbër yoo xam ci maanaam benn lañu. ku ci nekk da ngay bëgg sa mbër avancé. waaye nag tiit dafay yomb parce que bëggeel day dem ba muur xel. bëggeel day wàññi doole. waaw moo tax. ñu gis comme question bi ma ñëwoon sànq rek ci laay revenir at ñu gis ne ñàkk jariñu bu daan bëre mbooloo bi ni mu daan mel ak mobilisation bi ni mu daan mel ak jàppale yi mu dem ba tollatul foofu amul lu muy wàññi ci yow wala dara. moo tax man la sànq mental fer. dafa am loo xam ni boo fa tollee bu nit ñi dawee ci ngay gën a mën a amee courage bu nekkee gaynde nga. te man gëmoo ni mbooloo bi daw nañ. dama gëmoo ni mbooloo bi dañoo gis ci man lu ñu miinut. waaw nit nag boo demee ba gisoo ci moom loo miinut. da ngay li ñaan reculer un peu pour mieux sauter. da ngay toog xool jàngat comme mbër mi ni mu war a toogee jàngat lii lan la. waaw ñoom supporter noonu lañ taxawee amul kenn koo xam dama koy xebet ci len parce que tey mun ñu ma bañ a bëgg man lañ am. ak lu munti xew man lañ bëgg. parce que li tax mooy ba may dem nañ ak njàqare ñi toog nañ. waaye ba ma daanee
koñ bi mënu ma jàll fenn kon bañ ñu ma waaye dañoo demoon ba ñàkk espoir te nit waru ñàkk espoir ci boppam man boog personnel man gëm-gëm la am ci man dama gëm ni fi ma toll li ma def ci làmb am na lu des waaye am na loo xam def naa ko am naa maanaam du ma ne xam naa làmb 100% waaye mu nekkoon làmb 100% la am naa si 80% wala 90% parce que ku bëre 28 combats am na xam du la jaaxal te man xamoon naa ne bis bi démb du lu may ñàkk man xamoon naa ne bis bi démb képp ki nga xam si maanaam tey tiitoon nga toog sa kër ay simili di nga génn ne lii laa bëggoon man du ma xebet kenn du ma kenn dara waaye damay gëm ni rek maanaam mbëggeel a métti mbëggeel day wàññi doole bëgg dafay ànd ak yërmande quoi moo tax. sànq bi mu ñëwee maa ngi la koy wax naan la woo naa la ba sonn jotuma la nga woon ma sa téléphone plus de 100 appels ndax rek ndam dafa neex mais est-ce que affaire bi mu doon metti yaa ngi doon gis ñooñu. waaw donc ni gisuma loolu. waaw donc ni gisuma loolu. waaye dama ne nit kenn du ko sàkkal ku muy bëgg. nit kenn du ko force ne kaay mu bëgg la. nee naa la man àdduna. bu nekk samay waa koñ sax dem nañ ba tiit ci man. ak lu àdduna. ñëpp ma bëgg parce que tey démb boo xoolee tey dama jógee si kàddu waaye boo ñëwee fekk ma cumukaay ni ma da nga naan kii xanaa ay victoire la jógee. muy sapeur dañ ma bëgg. muy gendarme dañ ma bëgg. muy police dañ ma bëgg. muy journaliste dañ ma bëgg. muy promoteur dañ ma bëgg. muy amateur dañ ma bëgg muy supporter dañ ma bëgg man ñi may supporter yëpp dëkkuñu samay koñ. dafa am du ma tudd ay gox waaye am na gox yoo xam dañ ne ma ñàkk bu nekkoo recruter mbër day am. ñun suñu waa gox dañ lay recruter. kon man lépp lu ma doon def benn dinaa ko def ñaar ngir ñooñu. waaye dama appel yooyu aw ma ko woon. waaye tey nangul naa ñëpp appel boobu parce que li tax mooy dama leen nii rek ne yërmande. parce que dafa am benn kilifa bu ma wax ne nit. soo ñëwee sax si néeg di fëgg. ki ngay seeti fëgg layal ko. xalaatal dafa jàpp day julli dafa am gan. est man noonu laa gisee dama gis ni ñi ma doon bañoon woo yëpp. xëy na kersa moo taxoon ñu bañ ma woo. waaye tey ndam am na war nañ ma mën a woo félicité ma parce que lii lañ ma bëgg loolu lu rafet. parce que man bëgguma lu ñaaw. du ma wax lu ñaaw du ma xool lu ñaaw te du ma dégg lu ñaaw. kon ñëpp laa yemal yàlla na leen yàlla defal jàmm ñàkk de retour. oui. macha allah ñàkk am na solo léegi. macha allah ñàkk am na solo mais loolu bu loolu yëpp passé nag instant bi moom lépp xam nañ ne ñàkk de retour ñàkk ñëwaat na mais bu loolu jàllee ñàkk fan la jëm ci làmb adversaire yi. waaw fu ma jëm ci làmb nag wax dëgg yàlla yow mi toog sax bu ma la ko waxee bu ma la ko waxul yow yaa ma gën a xam. du lu may wax parce que li tax mooy liggéey naa li ma war a liggéey. man la yow rek yow ci jëm bopp. bi li ngay stade dem da nga ne waa kii du mbëru mbay caaw bi. waaye ñàkk ngoogu neex a faral. ñi ngi wax fu neex a faral dimanche ñàkk ngi nii man maa gën a neex a faral dimanche. parce que man da ngay war a bëri man say supporter say nit. say accompagnant bëgg ma parce que ndax lan mooy état. bi xam dem damay estafaaw. def ay échauffement wóor naa ay mbër yoo xam ne dañoo ñëw ànd ak man ay échauffement. parce que seen i mbokk dañ leen ñàkk ni muy def. parce que man sama lépp dama koy def ci résistance. endurance. force tactique. gëm-gëm. waaye fu ma jëm. waa làmb ñoo koy wax waaye li si ëpp solo mooy. 28 combats la am. ñaata victoire. am naa fu mu toll nii 19 victoire. def naa 8 défaites. kon loolu palmarès gënu ko rëy. macha allah palmarès bu riche gi noonu. kon fi ma jëm nag jaruma koy wax ñi koy seetaan muy sa ami internet yi. ak yow mi nga xam ne ñëw nga fi. loolu dañ ko bind si commentaire ñi koy wax ko parce que man. waratuma toll fu may laajee mbër amul gox bi secteur bi. wala si làmb koo xam ni dañ ko tàppe ci YouTube bi. tàppe ñàkk te ñàkk duñ gën a xam ñàkk amul ku ma xamul baram përier bi nam ngeen përier bi nag waaye de retour. mais waaw. ñàkk jëriñu doomu dàngu bëri woon nañ ci première classe bi nga xam te ni ba moom bokkoon na ci la bëri woon ak ki nga xam ne mooy doomu dàngu waaye revanche tamit war naa mën a nekk. waaw man nag gis nga li may wax sànq man sama carrière yëpp boo seetloo man maay seen mbër boo xam ne. maa pour ay revanche yoo xam ne dama ko def. man seetlu li ma la wax dama def ay revanche bëri na sama nu ma koy mën a waxee suma kii waay. say adversaire yoo bëreel bu bëri jàll nii. waaw mënoon naa si lim ñetti combat wala ñaari combat wala ñeenti combat yoo xam ne ay revanche yoo xam ne dafa daan naa waaw Gris 2 nag même bu ma war a bëreeg moom ma ñàkk war a bëreeg moom waaye jàmbaar yi pour ñu am combat du yomb Gris 2 dama ko doon ay jamono moom Gris 2 Garga 2 Serigne Ndiaye doomu dang dama leen di wax ñoom liñ def ci làmb war ñuy di ñàkk adversaire waaye nag làmb ji boo amee état nekk dof mën a bëre doo bëri adversaire man nag dama nekk seen biir yàlla dimbali ma saf làmb yàlla dimbali ma nit ñi bëgg ma yàlla dimbali ma am slogan yoo xam ne
ku may bëreel promoteur ma tëgg doo mer parce que léegi jaay làmb dama koy def. mais man ñàkk dama laa gisal combat sa diggante ak Youssou Ndour bu Baye Balla wala ñàkk jariñu Modou Anta yooyu ay adversaire la. waaw ba tey li may wax rek man jomb naa di wax fu mu toll kii wala kaa xam nga fu ma toogee. nga may laaj ma lay toog waaye yow miy dox ci làmb dugg ci làmb xam nga. mais xam naa ñi nga war a bëreel moo tax ma cité leen mais damaa bëgg nga comme xam nga mbër bu ñu laa diw sa adversaire la di nga wax ne bu ñu làmb boolee ñu bëri wala nga wax ne bëgguma bëri ak kooku. waaw léegi li may nit ñi di yóbbante si réseaux sociaux yi ma koy dégg. dinaa leen ko waxat. nee na ñax amul plan de carrière. plan de carrière léegi far force la. dëgg la nag juum naa ba am 28 combats di soog a liggéeyante plan de carrière ñàkk léegi. plan de carrière parce que mun ma nekk fii di yëy kaani rek man sama. ñàkk bu bees bi daa am plan de carrière. waa lamb dañ ma namm de buñ bëggee parce que man yàlla dimbali ma promoteur amateur ñëpp dañoo bëgg ma bëre. waaye ñàkk a bàyyi kaane ak poobar gi may tafa dugal sama bët yi gis sama bët yi ku ma xool da nga naan damay mandi fekk mandiwu ma damay sonn ndax dóor yi métti. waaw adversaire yow ñu fi ñëpp bàyyi ngay jël man ba ma gisee Birima nekk fi ba Birima ma ci benn baat bi ñëpp romb ko fi dem ñàkk jël ko dama ne ñàkk lu muy def nii. waaw léegi xoolal loolu. ñàkk jóge fa dem jëriwaat caat Yoof yow ñàkk ay combat yu métti rek ngay jël. léegi ñi ma bëri ci àdduna yëpp. dañ leen jaare ma daan la. wala nga daan ma dañ lay dégg rek fa ngay jaare tukki. ku tax ñu tuddee Birima man maa tax ñu tuddee Jackson Birima. maa ngi bëggee nag waa buun yi mbokkam yooyu yëpp. tey caare fu ñu ko tuddee. Poutine ku tax ñu tuddee ko man. waaw man kon man référence laa ci làmb man monument la man maay nit seul mbër boo xam damaa bëgg làmb. donte làmb jox naa ko lépp xëy na deseel na ma. léegi li ma deseel lan la. mooy jot na ñi ci kaw. may ma jéeg. waaye dañoo tax mbalagee naa ma ñàkk gaw comme Eumeu Sène sant yàlla parce que tax may sant yàlla mooy mujj gu rafet moo gën lépp. te li sama kanam. ragaluma dara. mais sa supporters yi booy nee nañ sa diggante ak Zoss. waaw ñoom nañ bëgg rek parce que ñoom ñoo may xas fi ak ñenn ñi naan ma ñàkk amul panal ka yow ñàkk dañuy xëy dégg sa combat non loolu jeex na. ah booy nee nañ Zoss de. waaw lépp xaj na si lépp xaj na si. Zoss wala Modou Anta. wala Guy gi. ah waaw loolu tamit combat la ñàkk jariñu ak double moteur combat la combat dàq ko comme que ñàkk nag moom nee na du cité adversaire léegi ñàkk jariñu kaddu bu mujj bi lan lay doon. waaw kaddu gu mujj gi rek. ci émission bi kaddu gu mujj gi ci émission bi. waaw kaddu gu mujj gi ci émission bi waaw. émission bi. waaw mooy santaat àdduna parce que man tey yamuma si caare wax dëgg yàlla. man démb dama dem ba benn instant dama rus. maa ngi santaat àdduna surtout nag ñi nga xam ne maanaam ñoo nekk si diaspora bi muy tay njóogu gàlleem laa toog ni Baye Youssou. fëgala mbër. trompeur. Saint-Dié Lala Codé dëx ma jógee ci ñoom trompeur ma jógee si diaspora bi ñoo ñëw ak Ibou sama waay la su ma jógee foofu ñëw ci suma gars yi nga xam ñoo nekk fii muy ñi nga xam ci maanaam tey lekk ñu woon naanuñu woon nekk ci cadre mystique bi muy Mbaye Ndiaye jaaka bi siba sor moo buuba foofu ak njoogaan instant waaw ak nu mu mën a jarga jantal Mara Babacar bu Malika waaw képp ma ñaanal nag ak Mamadou ñoom ñëpp parce que sonn nañ tot bu ñëwaat sama waa écrit waaw Jalla champion la kooku Jean waaw xam nga sama booy yi nga xam ci maanaam ñoo doon dox muy booy mafia xeer gi mafia suukar gi waaw muy amaat aaliku dama ko joxoon ñoom jaata kundaa bi Ibou Guèye Ibou Thiam ñoom Momar gars yi booy yi nga gis nii parce que ñii lu muy tuuti wala lu muy bëri ñoom ñooy lépp bàyyi ma le mati bàyyi ma kenn aussi ñëwaat ci nga xam ci maanaam mooy père équipe père Youssou Diop sant naa ñi fa nekk ñëpp ba may la doole may la xaalis ñi fi am combat nag maa ngi leen di ñaanal kooba maa ngi lay encouragé dëkk ñu waatal nekkaat ci parce que yow jàmbaar nga di wax nag ñi nga xam ne limoon naa ko sànq mooy ñi fi am combat ñëpp Tigre 2 suma waay la bañkat la Meng 2 ak Meng 1 bi Boy Guèye moom jox naa ko le fils de you comme ni nga ko waxee. waaw Petit Ba. moo ma tuddee Yamu Yamaar booy boobu moo yàq la moo ma tuddee Yamu Yamaar sama 50 000 Yamu Yamaar waaw ak ki ma wat sama watkat yi ouvrier yi nekk fii yëpp sant naa la gërëm naa la. man li ma jaaxal booy ñi def bac la ñuy réclamer man ñi def bac xaw ma dañ leen a war a nuyu xaw ma dañ leen a war a ñaanal. waaw kon yàlla defal jàmm ñoom ñëpp li ñu def ko xam nga mooy waaw
noonu la demee nag waaw xam nga suma doom yi muy Papa Fall Ouz xam nga Fatima ndeysaan sama yaay jooju moo xam na muy doomu Aliou Fall waaw si sant naa ñëpp Kande Gueye waaw sama waay la xam nga mooy la sant naa ñëpp séeréer waaw ñoom ñëpp sant naa ñëpp comme ni nga koy waxee gërëm ñëpp Yaya Couture comme noonu Alaaji Mbay Cuun comme noonu Maam Mbay Ñaa borom Canada du ma la fàtte yow taxaw nga taxawaay bu am solo sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp. waaw mbokk yi kon jërëjëf moo ngi noonu ñu nekkoon ak ki nga xam te ne moom mooy ñàkk jëriñu ñu seq ak moom waxtaan bu ama am solo waxtaan bi nag yu bari feeñ na ci ci li nga xam ne mooy carrière am ci li mu jóge ak ci li nga xam te ne moom la fas yéenee jama ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a ngi doon topp ci naataange lamb ji ak Bollé TV di kontaan ci yéen bu baax a baax jaa ngeen jëf ba beneen yoon ak beneen numéro. waaw sama famille dama leen fàtte woon muy waa Pouta Rama Diop waaw waa Kees waa Tingéej suma kër ñoom tante ñoom mooy loolu sant naa gërëm na boo dafa am suñu benn jigéen boo xam ndeysaan da doon sonn ci man dafa génn àdduna maa ngi koy jaale mbës waaw maa ngi koy jaale mbës maam Lamp waa kër gi ñoom Ndey Njaay ñoom ñëpp maa ngi koy jaale waa koñ yëpp aussi sama booy bi muy kër ñoom Pama Seer booy bi la nekk ko baaxoon waaw maam yàlla na ko yàlla xaraajal yàlla na ko yàlla yërëm su ma jógee que ñoom Seyna Fall moom tamit yàlla na ko yàlla xaraajal yàlla na ko yàlla yërëm waaw booy boobu tamit waaw gis nga yàlla na ko yàlla yërëm parce que ñun ñoo dëkkandoo fii muy bànneex wala naqar dañ koy bokk te ñun dañoo ànd koñ bi dañoo ànd bu rafet dund bu rafet Jabel Kase maa ngi sant gërëm kon nañ ci jooree joor waaw sant naa ñëpp na waa koñ wax dëgg yàlla waaw Bébé Ñax waaw barum ci ma fa